asalaamaaleykum auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ba nu sant yàlla julli ci yonent bi ñoo ngi ziar képp kuy sénégalais di wax di ñaanal suñu kilifa diine yi nga xam ne ñu nekk ci réew mi di ñaanal suñu waajur yi ñi ni desee suñu borom yàggal leen fii ñi laax suñu borom yërëm leen di ñaan yàlla bàyyi ñoo njaboot gi dund mën a seen bopp di kontaan ñi nga xam ne nag ñooy topp chaîne YouTube Kocc Barma Events Kocc Barma TV di rafetlu réaction yi ak commentaires yi macha allah di sant yàlla nag ci liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy liggéey pour Sénégal dama ne woon sax duma ci wax ndax gis naa ni temps yëpp réseaux sociaux yi ñoo ngi génne ay vidéo yoo xam ni mun naa wax ni que daf ñuy dafay yàq suñu image day yàq suñu image te gis naa ni réseaux sociaux yi tamit les téléphone portable mi ñuy conditionné les Sénégalais quoi sérieusement pour dire la vérité parce que lii xew léegi kenn xamul lan la sérieusement kenn xamul lan la nit ñi dañuy dem ba nga xam ni dañuy weccoo seeni valeur seeni culture seeni tradition seeni dignité ak àdduna dañ ko weccoo ak alal dañ ko weccoo ak maanaam ñaawteef ndax fanee passé bu loolu dama ciy wax dama ciy brosse rek ndax jigéen dafa am ni ko yàlla moo ñaalee mu nekk jëmm joo xam ni yàlla daf ko am fu mu ko teg mu am may yàlla am lu mu ko dénk loo xam ni ci kaw suuf la koy liggéeyee te góor amu ko mos naa ko ci benn vidéo muy rafetal dundam dama yaakaar ni jigéen ñi léeg-léeg dañuy fàtt ni bu ëllëg am na ndax xam nga jigéen boo xam ni liñ doon gis ci série tubaab bi wala film tubaab bi ñu dem ba koy gis léegi ci Sénégal tey boo décroché dootoo ko defati xuma la ñëw sax waaye fiddi sax di nga ko def bu leen dal ñoo ko teg seen bopp. donc kon dommage c'est malheureux quoi man quand je parle su may wax ci maanaam ci jëf ji parce que sama njaboot moo tax ma ciy wax sama njaboot su ma ko waxee mooy jeunesse sénégalaise bi nga xam ni ñooy soog a meññ ci kaw suuf war a nekk mag ëllëg te war a am ay références war a am ay représentants yoo xam ne yu positive war a am ay nit ñoo xam ni ay royukaay lañu doon comme ñun ni ñu amoon chance am royukaay suñuy ndey ak suñuy baay ak suñuy maam mais malheureusement mais nag la faute à qui la faute à nos dirigeants la faute à la personne bi nga xam ne mooy def la production la faute à qui diffuse ces images ba pare nag ki def ji bon jooju soog a ñëw ndax alal jar na lii alal est-ce que jar na ko est-ce que alal jar na lii. ma rombee gàcce dama koy ruy naan kon ki ngay waxal xam nga loolu feregewu ko. en tant que sœur est-ce que alal jar na lii kenn rafetluwul li nga def parce que mun nga def loo xam nit ñi na la safoo sa der du yàqu mun nga am bës te doo def ci ñaaw alalu àdduna jaru ko plus tard da ngay doon yaay bu dee sax doon nga ko ndax gis naa ni am na ñu bëri ñoo xam ne ñoo ngi lay jox ay message yu ñaaw di wax ci yow yu ñaaw. waaw liy but si réew mi nii gaa man la sum waay ki gàll nii Léna Gueye caga bi kii de gaa man la sum waay lii bertuma si moom ndax ñun en tant que citoyen sénégalais bi nga koy xam fii si côté terrain basket Nord Foire nga xamante nii gaa man la sum waay ay borom tur yu bëri daan nañ ko seet si gaa di ko këf di ko yóbbu si ay auberge parce que yaa ko def ku ñëpp tuf li nga tooy
loolu laa amul ma ciy wax. léegi nag ma ñëw ci ki nga xam ni moom mooy Lobé Ndiaye man je me dis que sëriñ yi fi ñu toll dañu waroon def marche dañu waroon marche maanaam naqarlu ñi nga xam ne ñooy yàq seen liggéey ñi nga xam ne nag ay vrai sëriñ lañu wax laa wax. parce que gis naa ne jamono ji réseaux sociaux yi télévision yi ñoo gën a jox ampleur ñi nga xam ne ñooy jëf-jëfi ñaaw yi ku wax lu rëy ñu invité la ci télé yi ku jëf lu bon ñu invité la ci télé yi réseaux sociaux yi di la xëccoo di la jox micro ngay wax loolu moo tax liy xew saa su ne muy xew. xam nga Lobé Ndiaye jigéen boo xam ne exemplaire nekk jigéen boo xam ne royukaay la jigéen ñafekat dem di jaay pièces détachées yi nga xam ni ku ko dégg xam ni góor moo ko doon def ab jigéen jaayante ngir sàmm ngorom ak dignitéem dem ba ubbi place am bay waaj a ubbi beneen jëm ñaaju def ko jëf ju ñaaw ji waaye nag ñi ko def yàlla na leen nit incha allah bu neex yàlla lépp na leer ndax jëf yu bon yi bëri na ci àdduna bi bëri na ci Sénégal lan moo tax lan loolu moo jar a xool nag soit éducation la wala yar gi la wala li ñuy àbb à l'extérieur importé ko suñu dëkk wala immigration moo tax wala ni ñuy jaxasoo ak yeneen askan yi moo tax lan moo tax loolu yëpp dafa doon jotoon tey Sénégal ñu toog maanaam dagale borom xam-xam yi ñu def jàngataat suñu société xool nan la ñuy dindee lépp loo xam ne lu salte la ñu seppi ko sànni ci àll ba mais dañuy wax rek bàyyi wax bàyyi média yi di gën a yàq rek di gën a yàq jëf ju bon di gën a yokk ñi amul njëriñ kase la ñuy invité ci télévision yi ñuy wax nañ jël ñi nga xam ne ay royukaay lañ ay exemplaire lañ ay nit ñu diiñ leen teg ci télé yi ndax suñu ndaw ñi suñu doom yi suñu sët yi mën na roy si ñoom loolu laa amul ma ciy wax boros ci tuuti rek. léegi nag ma ñëw ci vidéo bi nga xam ni moom la Kilifeu def muy vidéo boo xam ni dañ ko enregistré à son insu te la loolu nag am lu ma ci déggoon ay jamono ñu ne képp koo xam ni enregistré na la sans sa aval am nga droit porte plainte te je pense que vidéo bi xool naa yëpp xool naa la première vidéo bi ñu njëkk a def avec l'enregistrement de Khalifa xool naa ba mu jeex tamit la déclaration bi nga xam ne Khalifa def na ko ñu toogaat quelque temps Khalifa ñu andiwaat beneen vidéo boo xam ne Ndiakhas Baye Fall la ci sol lépp rek ci benn oto bi ak même personne bi nga xam ne moo ko enregistré ma jàngat ci lenn parce que la première vidéo ça se voit que ñoom ñaar am nañ complicité te ay xarit lan nag Kilifeu ci déclaration bi leeral na ko nee na pendant 20 ans seen xaritoo ci la dekkee kon mu nekk ànd boo xam ne ànd bu franc la woon ànd bu digne ànd bu sérieux ànd bu noble kon lan moo jar kon ñu dem ba toll mois boo xam ni enregistrement mi ngi ciy génn ba kenn ki di weer moromam wala di ko jéem a jaay wala jéem a tilimal deram lan moo xew lan la qu'est-ce qui se passe ak lan moo jar ba àdduna toll fii maanaam sa xaritu démb bi nga xam ni moom nga yàgg àndal di seq ak moom teranga muy ànd bu boo xam ni ànd bu yàlla gërëm la ñu dem ba ñaaw téef di ci génn lan moo tax kon ma wax ni kon ñi nga xam ne ñooy topp seen chaîne YouTube Kocc Barma Events ku nekk mën nga ci jàng def ci jàngat def ci analyse parce que c'est important am na yoo xam ne bu jàllee doo seetaan rek bàyyi xool ko concentré wu ci bàyyi ci sa xel def ci sa analyse personnelle jàngat ko xool la nga ci mën a tirer parce que kat ñi nga xam ne ay activistes lañ wala ay panafricanistes ils sont au bord du trou donc loolu prudence dafay am solo maanaam di moytu di xàmme di ràññee parce que àdduna toll na foo xam ni kenn jaratul wóolu parce que yi booy gis da ngay dem ba à la fin dootoo wóoluti kenn dootoo amati kenn confiance donc kon ma bëggoon rek ñu xam ne Sénégal lañ nekk te Sénégal dafa am lu ñu nàmp Sénégal mënu bokk ak beneen réew ndax ñun jàngat leen rek àdduna ngeen xool en Europe aux États-Unis nga xool dans les 5 continents nga xool en Afrique bu nekk fii nga xool la Sénégal par rapport ak yeneen pays li nga xam ne mooy diine
li nga xam ni mooy dundin li nga xam ni mooy solidarité li nga xam ni mooy rafetal li nga xam ni mooy sell loolu la ñu hérité maanaam ci sunuy ancêtre mais dem nañ ba instant bi les réseaux sociaux l'internet yàq na jikko yi te nag am na ñoo xam dañu neex emporté ndax lan alalu àdduna jarul yenn yi alalu àdduna jaay sa ngor ak sa dignité jarul yenn yi xanaa sax nit ñi war na mën tiit sax ak troisième vague bi ñuy wax nii nga xam ni chaque jour média yaa ngi wax nit ñi di dee comme des poissons nit ñi di dee comme ça nii facilement loo xam ne musul am nit ñi war a delloo seen bopp ci yàlla sellal seen dundin xoolaat seen taxawaay waaye seede yàlla lii moo ñu war lii fu noddu jibee nga dem jël sa ndox dem jàpp sata la jël sa kurus laal sa basang sàbbal suñu borom foofu la àdduna toll ma bàyyi nodd bi daanu ma eggali sama vidéo ma ñëwaat nag ci ginnaaw bu noddoo pare nag ma ñëw ci eggali sama vidéo ndax ñaawtee fi dafa bëri gis nga àdduna business yàgg na fi ndax àdduna business moo koy doxal mais man comprendre ma le fait que nga war a def ak nit business waxuma la jàmbur de mais sa xarit parce que 20 ans ku ne judd na ci ba takk jabar ku ne judd na ci ba am jëkkër ba am ci ay doom kon yàgg na kon je me dis kon lan moo tax kon ñu dem ba nga xam ne dañuy weerante di piégeante lan moo xew y a quelque chose derrière lan la qu'est-ce qui se passe parce que ki nga xam ne mu laa dégg mi kilifa d'après ba ma dégg conversation ak nga xam ne moom mooy sëñ Thier di xaritam ku mu tudd mu ne ku baax la mësuma dégguma durant les conversations fenn fu mu tuddee nit mu wax ci moom lu ñaaw déedéet kon ku baax la kon mais il a intérêt à faire attention donc moytu ndax da nga nekk ci position boo xam ne position combat boo xam ne bu noble la donc il faut faire très attention parce que li nga wax tam dëgg la nit ku nekk am nga droit sa nit nga sa rendre ko service parce que àdduna fa la toll parce que man mi tamit mu amoon position yoo xam ni j'ai les possibilités d'aider un ami dama koy dimbali damay intervenir sur son problème jàppale ko loolu fi la ko fekk donc mais pourquoi ñu commencé booy wax ak nit sax di ko enregistrer te loolu loi bi yaakaar naa ni am lu mu ci génne loo xam ne daan jamonoy passé déggoon naa ko ñu koy wax pour enregistrer nit di ko jaay di ko weer yoon dafay daanu sa kaw donc moi je me dis que avec il y a 2 enregistrements le premier enregistrement jàll na kilifa def une déclaration léegi nag ñu génne beneen vidéo boo xam ne c'est toujours affaire xaalis waaye nag àdduna dañ ne ku la sañal ku la mën a sañal la waaye nag bu njëkk ba de sunu maam yi ak sunu kilifa yi daan nañ mënalante waaye kenn daawul sañalante da ko def ci sutura def ko ci teraanga ngi dimbalante jàppalante mais jamono jii ku yaboo di moytu quoi def ndànk ku yaboo tamit xam fu ngay teg sa tànk ak kan ngay àndal ak kan nga war a wóolu man je me dis sax est-ce que léegi xarit am na comme que léegi alal léegi moom mooy xarit ñëpp alal moo nekk ci kaw au-dessus de toute vérité kon est-ce que léegi xarit am na kon ñi nga xam ne ñooy xool sama vidéo bi faites-vous très attention ne plus avoir confiance à personne parce que àdduna moo toll foofu dañ toll ci àdduna boo xam ne àdduna yi business la àdduna ku jekk sa morom rey ku jekk sa morom faat ku jekk sa morom dóor nit ñi toppatu nit ngir nit bi ni nekk bi suñu borom sàkkee toppatu nit ngir diine toppatu nit ngir iman dañuy topp nit ngir intérêt comme que àdduna fa la toll nag ku yeboo di def ndànk ak di moytu loolu nag laa amoon lu muy indi tey comme vidéo maa ngi ziar sénégalais yépp leen wax nii ngeen partager la vidéo ngeen joxe seen commentaire le maximum doyul partager la vidéo aimer la vidéo et te ngeen abonné ngir dooleel la chaîne Kocc Barma TV Kocc Barma Events jërë ngeen jëf le Sénégal en avant le Sénégal parmi les meilleurs au monde
donc ñaan yi fi mag ñi bàyyi yàlla topp njaboot gi te yàlla musal ñu sàmm ñu musal ñu ci mbas bi nag dàqal ñu ko ba lépp loo xam ne rek lu ndara lor askanu sénégalais askanu àdduna la yàlla ñu suñu borom raxasal ba mu set te ñu jublu suñu bopp ci yàlla suñu borom ndax gis nañ fi temps yi nga xam ne moo xew dans les pays européens occidentaux li xew ci aux États-Unis li xew en Chine typhon apocalypse maanaam nekk ay ngelaw wala ay ndox inondation yàq si dëkk ya donc loolu yëpp am na lu ko waral ay vague de sable en Chine maanaam suuf mooy dem ba nduru géej comme vague di jax si dëkk ya di yàq dëkk ya xaw ma ndax xam ngeen ko wala xamu leen ko waaye jamono ji li yàlla mer na te fi mu toll nii akru zaman la nekk ndax ñaawteef yi bëri na lu nit sañ woon def tey moo lay def tey jàpp nit comme moroomam dóor rey daggate wala nit jël paaka rey boppam wala ñaawteef yi daal doy na war quoi di leen muslu avant ngeen génn seen kër di aar seen bopp yàlla di leen aar ni ngeen génnee ba ni ngeen ñibbisee parce que li xew tey kenn xamu ko tëdd doo muslu boo yeewoo doo sant booy génn sa kër doo muslu doo aar doo protéger sa bopp te loolu yëpp dafa nekk ci alxuraan te am na ay xiisa ak ay aada yoo xam ni mag ñi bàyyi nañ ko fi lépp rek ngi doon aar seen bopp xam heure yi ñuy génn heure yi ñuy nekk ci mbedd mi ndax yooyu yëpp ay dafa bokk ci muslaay mais jamono ji ndaw ñi xamuñu dara ndax ñi leen yilif ak ñi nga xam ne suñu kilifa xamuñu fan la leen di teg ba nu mën a aaru ci àdduna bu yàqu bi le monde est devenu pourri jërë ngeen jëf maa ngi ziar ñëpp di bëggee ñëpp Kocc Barma TV Kocc Barma Events abonnez-vous sur la chaîne ngeen doole chaîne bi s'il vous plaît donc c'est la chaîne bi nga xam ne mooy ñëw ngir lu baax li gën éveiller conscientiser jërë ngeen jëf